Ciao guys, ya Haiti Moulana, c'est Rita paradis Massaï Balagu Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne nee naa la àddina nit loo doon rek yaa ko def sa bopp nee naa la Pape Cheikh Diallo dafa nekkoon xale bu ndaw xale bu tuuti am 13 ans nee na di dem école di jàngi waaye di dem buntu RTS pour ñu jël ko mu liggéey loolu yëpp ci jom liggéey la bokk ndax nee naa la boo nekkee xale nga nekk tout tànk danga war a am jom fula fayda ak personnalité ak bañ ku la yab waaye di dunguru ak di topp ci ginnaaw kenn ci ay kàddoom nag mu daal di wax ju am solo ndax nee naa la nee na musta taxaw ci bureau kenn di fa taxawaalu ak di ñaanaatu pour yéen ñi ngeen xamante ne nii da ngeen di taxawaalu ci bureau jàmbur yi ak di toogaanu ci buntu kër jàmbur yi pour ñu may leen gis nga nit ñi liñ leen di may noonu du leen jëriñ dara parce que bu ñu génnee bu dee ñaar téeméer lañ lay may wala ab junni bu ñu la ko mayee junni bañ lay may du la faj dara nga liggéey ko amal ko sa bopp li ñu naan nit da nga koy jàngal ni muy nappee nga yor sa mbaal dem nappi ji comme nit ki rek dafay daal di génn rek ngay daal di taxawaalu ci biir buntu kër jàmbur yi wala ngay taxawaalu ci bureau jàmbur yi am na ñoo xam ne dañuy taxawaalu ci pharmacie gis nga nit loo doon yaa ko def sa bopp te jombaleel sa bopp bés ñëw nga daal di yor sa xaalis bu weex tàll wala bés ñëw nga tekki nit taxaw fale naan waaw man mii maa ko dimbali woon ndax daan na taxawaalu sama bureau waaye daan na fëgg sama kër ku ci nekk rek war nga koo jombale sa bopp Pape Cheikh Diallo nag nekk nit ku diñ ci boppam nit ku am personnalité ak dignité xam bu baax moom mooy kan ndax nee naa la nekk xale du tax nga xam yow yaay kan te nit loo doon rek nee naa la yaa ko may sa bopp ci kaw sa jom sa fula sa fayda sa personnalité ak sa dignité ndax nee naa la say valeur bu dañee ci yow rek mooy yow nekkatoo dara ndax boo nekkee nit koo xamante ne da ngay dunguru ak di raagu ak di ràllu ak di maral nit ñi seen taat mooy waral ngay taxawaalu seen buntu bureau ya di leen duul ak di leen fen pour ñu di la jox waaye nee naa liñ lay jox noonu du la daal di jëriñ dara ndax liñ lay jox noonu buñ la ko joxee ba pare rek day mel ni ngelaw lu ñu ëff rek mu daal di naaw ndax xam nga lu tax sonoo ca ñàkkoo ca te du nekk loo xamante ne ni day lew donc nit ku ci nekk rek war nga fépp foo munti nekk rek nga daal di fay doon jàmbaar waaye doon fa gaynde waaye daal di doon rek sa gaynde bopp nee naa la ba muy taxawaalu noonu RTS ba ñu daal di koy gis rek mu daal di wax benn message bu am solo daal di ne man xale laa waaye nee naa la télé yi nekk France am na xale yoo xamante ne dañ cay nekk am seeni émission yoo xamante ne ñu ngi koy def waaye nee naa la ki nga xamante ne mooy Fat Sakho moom nga xamante ne moom wax dëgg fa yàlla dafa baax gën riche nee na ba mu déggee message bi rek mu daal di koy contacter mu ñëw waa démarche yooyu bu ko defuloon est-ce que dina am li nga xamante ne moom la am tey ndax nee naa la xale yi léegi dañoo feñaak bëgg xaalis bëgg dërëm nanguwu ñoo jàng nanguwu ñoo sonn te bëgg yor xaalis moo waral ñuy yor ay jakarta di agressé nit ñi mooy waral ñuy yor ay ngànnaay di agressé nit ñi gis nga agressé ak agressif mayul kenn lépp lu la lépp loo am ci àddina rek jom ak fulaak fayda ak personnalité moo la koy may ndax nee naa la tàndarma sax boo koy jaay yàlla da ciy daal di teg loxo rek nga daal di tekki bu leen xeeb dara tàndarma ak gerte kemb ak tàngal ak lépp loo munti jaay bu fekkee jàngoo jaayal sam jaay mu sew di yor sa potu kondaane di ko fa dajale bu yàggee rek nee naa la nga daal di doon commerçant bu mag ndax dangay daal di dem nekk di dem ay Dubaay ak ay Chine yooyu bu leen gis nit ñi aussi ngeen di leen ñee ndax yenn saa yi ngay ñee koo xamante ne mu nga ak problème yoo xamante ne nii munu koo wax kenn ndax yow sax xëy na sa problème mun nga koo diis nit waaye am na ñoo xam ne bu ñu amee seen problème duñ ko mun a diis kenn parce que xam nga lu tax ni nga xamante ne noonu la ñu mel ci dëkk bi mooy tax duñ ko mun kenn en tout cas Pape Cheikh Diallo temps yi mi ngi joxe ay message yu am solo message yoo xamante ne saa yoo ci jàngee rek dina la servi te ñi nga xamante ne ñoo koy seetaan di ko suivre man Pape Cheikh Diallo dama ko bëgg ndax li tax ma bëgg ko mooy bëgg gi nga xamante ne ak cofeel gi nga xamante ne rek moom la am ci Viviane waaye jom jeeg fu la jeeg fayda ji ndax ba ñu ko dalee di tuumaal ba tey mu ngi fukkis rek ci liggéeyam ndax Sénégal da ngay liggéey ñu lay tuumaal gi ñu lay tuumaal pour ne la xuux nga daw génn Sénégal waaye moom ba léegi dawul daayul mu ngi toog rek jàppa njàmburam ndax fii la ñu génn naan góor jigéen la te mu suñu koo gis nag góor tëddee ko xam nga toog nag ràccag tuun di duul yu tooy xepp nga di ko duulal ni te mu soo ko fekk ak ki nga xamante ne moom nga naan góor jigéen la mu soo koo bett ci néeg kenn tëddee ko nga di ko tuumaal yu rëy yooyu naan ko góor jigéen gis nga yàlla nag dafa am ay nitam ñoo xamante ne moo leen di tëyal nii nga yàq leen dañuy dem nga wax ci ñoom lu ñaaw dañuy dem keroog ba nga génnee tuumaal leen tuumalu rëy ca la suñu borom gën leen a mën a téye dooleel leen di leen gën di yokk rek ñuy dem ci kanam kon nee naa la tuuma saa yoo ko jàppee
am na ñoo xam ne dañ leen di tuumaal ñu di ko xalaat gis nga buñ la tuumaalee jàppal na yow meloo noonu fukki sal ci sa liggéey nekk ci li nga nekk Pape Cheikh Diallo nag nekk exemplaire nekk nit koo xamante ne képp ku jàngee ci moom rek di nga dem ca kanam mu nekk nit bu reconnaissance ndax ba nga xamante ne jàppale na Wally Seck mi nga xamante ne ba mu fi génnee ñu bëri dañoo génn naan waawaaw moom de papa ji dañ koy forcer waawaaw mun ta way bu papa ji dañ koy forcer pourtant ñi ko doon wax ñëpp ñooy taxawaalu ci buntu këram di ko ñaan ak di ko woo ay téléphone di ko ñaan kon Sénégal yàgg nañoo yàq gor waaye boo nekkee gor nekk jàmbaar nekk bété luñ la yàq yow doomu sa yàqu ndax nee naa la boo xamee ki nga doon rek xam fi ngay teg sa tànk am fullaak faydaak personnalité ak jomi liggéey rek da ngay focus ci liggéey bi nga xamante ne moom ngay def kon di ko ñaan kon Sénégal yàgg nañoo yàq gor waaye boo nekkee gor nekk jàmbaar nekk bété luñ la yàq yow doomu sa yàqu ndax nee naa la boo xamee ki nga doon rek xam fi ngay teg sa tànk am fullaak faydaak personnalité ak jomi liggéey rek da ngay focus ci liggéey bi nga xamante ne moom ngay def ndax Sénégal munoo tee ñu wax ci yow te ka nekk ca kanam la ñuy waxal lu ñaaw gisu leen kenn ku tardé kenn koo xamante ne am na noo mer rek nit ñi di wax ci yow wala ñu lay ŋàññ saa yu ñuy wax ci yow rek jàppal na yow nee naa la yaa nga ci kaw avion ba rek dinaaw waaye yoroo sareetu mbaam di raam kon nag yéen ñi ngeen xamante ne yéen ay liggéey am leen jom fulla fayda personnalité te bañ a déglu kenn ndax nee naa la wax ju bon saa yoo koy déglu rek sa xol dina tàng te sa xol bu tàngee day tax nga baisser les bras te waroo baisser les bras ndax dafa am ñoo xamante ne ñoo topp ci sa ginnaaw en tout cas Pape Cheikh Diallo félicitations encore une fois message yi nga xamante ne yaa ngi koy joxe wax dëgg fa yàlla ay message la yoo xamante ne message yu baax la parce que man mi wax dëgg fa yàlla dama lay seetaan dama lay bégee dama lay enjoy parce que da nga nekk nit ku set nit ku baax nit ku gore nit ku laabir ndax Wally Seck nee naa la ku dem ba jàppale ko mu daal di taxaw am reconnaissant wu ne man tax Pape Cheikh Diallo mii xeex naak nit ndax man loolu gor rek moo ko mën kon dee leen jàppalante yéen ñi ngeen xamante ne yéen a ci des e ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan Maria Sin may sa bige Maria Sin maal Wally nag dafa nekk nit koo xamante ne ni à chaque fois booy xool ci ay jikkoom wala ngay xool ci ay jëfinam rek wala ngay xool ci melokaanam rek yow daf lay yokk fit waaye daf lay yokk jom ndax nit nee naa la foog nga am royukaay ci àddina nit nag booy roy da ngay roy ki nga xamante ne nii wax dëgg fa yàlla àddina yëpp dañ ko nawloo waaye ñëpp dañ ko bëgg waaye ñëpp dañ ko jox cër bi nga xamante ne rek moom la yellool ndax nee naa la nit la muy doon yàlla moo koy def ci moom boo ko nangoo rek yow boo ko nangulee rek te topp ci ginnaawam rek di jël ci ay jikkoom yu baax rek nee naa la da ngay xam bu baax fi ngay teg sa tànk ndax ñun faramaareen yi bu ñu xoolee ci Wally mi nga xamante ne débuté 0 la def waaye nee naa la tey mu daal di nekk héros débuté 0 nekk héros nag lan moo la koy may nga tarbi yu am personnalité ak dignité ndax mënoon na ne Thione Seck kay sama baay tabax na R+1 bu ne ñu daal di ñu ci dugal waaye nee naa la deful loolu noonu yëpp da ko daal di woon ginnaaw ne nit loo am rek yaa ko may sa bopp xoolul lu papa am xoolul lu yaay am waaye nee naa la xoolul lenn loo xamante ne rek mu nga ca seen kër rek lépp lu mu am rek daf ko ñëfeel boppam mu wax nag ay kàddu yu am solo ci soxna Aydara Karara ndax nee na soxna Aydara Karara borom maamu buur yi moo ko njëkk a siiw moo ko njëkk a nekk star waaye moo ko njëkk a sax dawal oto loolu nag nit ku baax rek moo koy def nit ku bëgg soxnaam rek moo koy def ndax tey munoon na ne xooluma li nga am munoon na di gëdd soxna wala mu koy def nekk su du noonu naan ko gisuma ne yow star nga woon wala yaa ma njëkk a nekk star waaye nit da ngay nekk nit ku reconnaissant ci àddina ndax reconnaissant la nga nangul nit ki li mu doon dafay daal di baax te mooy defar ci sa àddina gis nga nit boo nangulul nit sa àddina du baax te du defaru nit foog nga nangul nit li mu doon rek pour yow nga mën a doon dara ëllëg nee naa la ba nga xamante ne dafa nangul soxna la nga xam ne moom la doon ndax nee naa la Miss Darling yi nga daan dégg noonu ak Miss yi nga daan dégg soxna Aydara Karara daf ci daan nekk nag ku rafet ku jekk kaar macha allah ci Sénégal moo fi dàq te wonewu ko benn yoon ndax dafa effacé wu waaye nee naa la ku mel noonu bu ko neexoon mu nekk fii tamit di jaay maanaa wala muy jaay affaire waaye yooyu yëpp fekk ko ci daal di ñëw nag nekk soxna Wally nag daal di nekk nit ku am respect réciproque daal di koy daal di jox respect réciproque bi ki nga xamante ne mooy soxnaam muy soxna Aydara Karara kon nee naa la ñooñu ay royukaay lañu bu fekkee da nga nekk ak ñoom nga ne yow faramaareen nga da nga war a di topp ci seen ginnaaw li nga xamante ne lu baax la ci ñoom nga di ko jël rek di ko jëfe moo tax ñun dañu am jomi liggéey ñun faramaareen dañu am jomu liggéey topp ñu kenn di ñaan topp ñu kenn aussi di dunguru topp ñu ci ginnaaw kenn di ko fompal ay dàllam wala ñu koy teyel saagam wala ñu yolas mbool di ca ñaan as xooñ ak as ñeex rek di ko lekk
jommi liggéey fulaak fayda ak personnalité ak dignité. Wally nag nee naa la ñu bëri dañu yaakaar ne papaam dafa amoon xaalis rek mu daal di ñëw moom woy yi yomb ko lool déedéet dafa jaar fu metti jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti ndax ki nga xamante ni yow da ngay taxaw ci kaw chaîne di woy ñu lay corriger loolu amul benn woykat boo xamante ne ni def nañ ko te pourtant moom def nañ ko waaye taxul mu xaddi nee naa la taxul mu daw muy jooy ci pet rek di fomp ay ronkoñam xam ne moom suba mun na doon dara ba tax tey mu doon dara. nit la lay def li nga doon ci àddina yaa koy liggéey yéen a ñëpp jàmm ñi ngay yéen a jàmm noonu ci seen jàmm ngay daal di amee jàmm. En tout cas daal mention spéciale à Pape Cheikh Diallo ak Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar waaye kenn du Massira Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Viviane moom mi nga xamante ne dafa sëy ba sëy jotee waaye kenn musu koo dégg mu génnee audio wala mu daal di wax ju ñaaw jox éducation de base ay doomam. waaye tey nee naa la képp koo xamante ne yaa ngi woy rek bëgg ngaa teg tànkam fi nga xamante ne fa la ko teg ndax nee naa la lépp luy xeetu couronne ci àddina bi rek nee naa la lépp luy xeetu médaille rek dem na jëli ji ko rek daal di koy indi fii ci Sénégal. kon nee naa la yoon bi mu nekk moom tamit desu ci ginnaaw. kon ñun man personnellement man sama bopp laay wax man moom damay jël ñi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla ay exemplaire lañu muy kan Massira Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan Maria Sin may sa bige Pape Cheikh Diallo ñii nga xamante ne wax dëgg fa yàlla dañoo dégg daali démb daali tey daali masaaya ba pare dañoo liggéey yàggal liggéey tooguñu ne yàgg na yasar di dépendre ci ay nit ñoom lépp lu ñu am rek ñoo ko daal di may seen bopp. kon xale yi yéen laay wax dem leen ngeen liggéey yi gis nga àddina lu la liggéey mayul ci àddina leneen lu la ko may rek dëkk nga perte ndax nit saa yoo toogee di bëgg lu yomb chaque fois rek lu yomb ngay am. ndax nee naa la saa yoo toogee liggéeyoo defoo dara xaalis bi ñëw xaalis ba bu ñëwee doo xam valeur am waaye saa yoo tojee sa xutu xata gi ba ne liggéey bay bëgg a dee xaalis ba bu ñëwee yow di nga xam nan nga koy téye. xaalis bu yomb baaxul bëgg lu yomb baaxul vie facile tamit baaxul. nit da ngay liggéey da ngay jaay di jënd boo jàngul jaayal di jënd ndax nee naa la am njàng baax na de ndax boo bëggee bind sa tur wala nga bëgg a bind say message di nga ko bind waaye li ëpp solo ci àddina mooy nga am jomi liggéey am na ñoo xam ne jànguñu aani bee te tey lu ñu bëgg a lijjanti ñoo koy lijjanti seen bopp. ndax xam nga lu tax dañoo liggéey ba liggéey jotee nekk ay xale yu tuuti di liggéey. ndax Pape Cheikh Diallo mi bu nee la 13 ans la commencé di taxaw ci buntu télé yi pour ñu jël ko mu liggéey nga xam ne kooku jom ak fulaak fayda ak personnalité rek moo ko def. jëlal ma keex na xadi ñoom ñi ngi doon ñëw jom ak fulaak fayda ak personnalité rek moo tax ñu daal di koy am. kon nit nee naa la li nga xamante ne moom ngay am ci àddina rek yow yaa koy may sa bopp. nee naa la nag xoola bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex bu ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams jàkkaarloog dexu maam sangi di lekk seeni crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langous cameroun cigale. bu leen seetaan vidéo ba mu neex a neex ngeen gis ma may belli nii rek daal di génn nii ci Sénégal rek xam nga man moom vert jaune rouge Sénégal xam nga bu ngeen déggee vert jaune rouge Sénégal mooy man ma génn fii rek ngeen di ma seetaan nii rek ba bañ a ñëw rek daal di jàkkaarloog brise bi rek di leen di lakkal seeni gambas crevette coof yu saf yu neex yoo xamante ne laay nee naa la Njaga maa ngi lay invité waat encore une fois tant que ñëwoon vidéo bu ma def dinaa la ci mentionné. Njaga ñëwal nga añ si sa gambas yu saf fii ci Le Soleil. Njaga oro manager Wally nee naa bu Wally mënta ñëw bu tànk ba diisee ba mënta ñëw ndax dafa bëri liggéey comprendre nañ ko. yow Njaga nee naa la yow na nga ñëw ndax yaay Wally te Wally yow saa yoo ñëwee rek mel na ni Wally ñëw na. en tout cas sama vidéo bere fag yaa xayti mu laa naa sax waru ko woon a am doy na waar.